Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Leçon bi nag bu am solo lay nekk moom itam dafay xaw a nidoo wala mooy beneen partie bi aju si wala topp ci leçon bi ñu weesoon ci wàllu laaj moo yi nga xam ne ñoo di bokk même groupe muy model verb expliqué woon nañ wala leeraloon nañu nan lañ koy jëfandikoo ak lan mooy seen liggéey muy wàllu laaj te ñoom du ñu jëfandikoo beneen mot bu fekkente ne interrogatif maanaam laaj bi dafa aju si ñoom wala ci négatif bi bu dee weddi bi dafa aju si ñoom tey nag beneen bi ñuy jëlaat mooy bi nga xam ne moom mooy benn bi nga xam ne la ñuy jëfandikoo mu ànd ak yenn bépp verbe bu desaat budul yi ñu defoon muy lan do infinitif bi mooy to do duñu wax door do la ñuy wax donte ne di ow la waaye do la ñuy wax do mooy lan ci anglais bu ñu leeralee li muy tekki ba pare jéem ko conjuguer ci personal pronoun yëpp maanaam I ba ci it ba pare yóbbu ko ci present bi ak past bi ak ci forme interrogative bi bu boobaa ñu indi exemple yi nag tëjee ko nga gën ko comprendre bu baax a baax li muy nekk benn moo nii di tuuti moo ëmb bépp moo boo xamante ni budul model verb la buñ ci bëgg a jëfandikoo ci laaj wala ci weddi mbir maanaam ci interrogative bi wala ci négatif bi baat bi la ñuy jëfandikoo soit bu fekkente ne action bi présent la moom la ñuy jëfandikoo bu dee ci past la moom la ñuy jëfandikoo loolu tamit dinañ ko leeral bu baax a baax foofu nag lu compliqué bi nekkee affaire bu xaw a jafe bi foofu la nekk mooy bu dee ni ci past la do nan lay ñëwee nañu ko conjuguer moom si boppam I do mooy man damay def man damay def we do mooy ñun dañuy def man ak ñi ma nekk dañuy def kon do la ñuy leeral lan moo ko tax a jóg ba pare doog a indi deuxième job bi nga xam ne lay defaat you do mooy yow da ngay def yow da ngay def wala yéen da ngeen di def yow da ngay def wala yéen da ngeen di def dégg nga waaye they do mooy ñoom dañuy def they do ñoom dañuy def ñoom de dañuy def ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi wala góor ñi kese wala jigéen ñi kese he does mooy moom kenn góor gi day def moom day def he does xam nga nag dolliwuma ci dara gis nga baat bi ni mu koy daggee he does mooy moom day def bu dee she does mooy moom day def waaye jigéen gi she does loolu la moo bi di tekki maanaam noonu lañ koy tekkee buñ ne it does mooy loolu dafay def loo xamante ni nekkul nit bu dee benn nombre ñu ne it does loolu mooy ci present bi bu ñu demee ci forme présent bi passé nii ak affirmative bi ñu dem ci forme négative bi ma bëgg a weddi li may wax dama naan I don't léegi nag lan moo tax a jóg verbe bi loolu andiwuma ko de mais du la ñuy tekki fii I don't mooy duma we don't mooy ñun duñu la tax ñu naan duñu nag loolu ñëwagul léegi kon partie bu njëkk bi concerné du la ñuy tekki muy don't bu fekkee dañuy weddi you don't mooy yow doo wala yéen du ngeen you don't yow doo wala yéen du ngeen they don't mooy ñoom duñu muy xam ñu bari la ñu góor wala ñu jigéen ay ñoom duñu waxaguma nag lan moo ci topp nee naa la du la ñuy conjuguer mu leeral ko moom itam he doesn't bu dee he nag dafay jël s moo tax mu nekk he doesn't moom du waaye she doesn't moom du bu dee ko jigéen ki moom du waaye la may weddi nag ñëwagul nee naa la ko nga bàyyi xel bu baax a baax it doesn't mooy loolu du bu exemple ñëwee dina gën a leer it doesn't loolu du loolu moom du bu dee ci past bi nag dama koy oral rek mooy dama koy wax te duma ko bind mooy yu ñu romb yëpp benn la ñu jël mooy dit mooy lan comme que du mooy def past bi mooy dit mooy defoon bu ma bëgg a wax man defoon naa dama naan I did la ma defoon nag waxuma ko de I did we did ñun defoon nañu maanaam I did mooy man defoon naa we did mooy ñun defoon nañu you did mooy yow defoon nga wala yéen defoon ngeen they did mooy ñoom defoon nañu niki noonu he did moom defoon na bu dee ko góor gi she did mooy moom defoon na bu dee ko jigéen ki waaye it did mooy loolu defoon na kon jarul ñu koy bindaat ndax ñoom ñëpp benn lañu jël muy dit
did mooy defoon. léegi andi nañ ko ci présent bi yóbbuwaat nañ ko ci négatif bi te négatif boobu forme négatif boobu ci temps présent la ba léegi ñu indi ko ci past bi muy did boo xam ne dafay saxal maanaam defoon naa dañu ko yóbbuwaat ci past bi mu nekk didn't moom itam benn la ndax yëpp didn't la ñuy jël su ma bëgg a weddi ne defuma woon lan lay wax I didn't defuma woon we didn't ñun defuñu woon you didn't yow defoo woon wala yéen defu leen woon they didn't ñoom defuñu woon de wala he didn't moom deful woon ku góor ki wala she didn't moom deful woon ku jigéen ki niki noonu it didn't mooy loolu deful woon ok léegi pare nañ ci loolu nan la ñuy def ci exemple yi nga bëgg a xam lan moo tax ñu indi do mooy leçon bi yëpp de do la ñu bëgg a jàngale lu muy liggéey ba pare doog a indi second job mooy deuxième job bi muy def mooy bu mooyee li muy tekki moom lan la mën a liggéey ci yeneen verbe yi mooy laaj ak weddi mbir ñu dem léegi dañuy indi benn verbe ñu jëm koo leeral xool ba xam do nan lay def ba dugg ci yeneen verbe yi lan moo tax tim do dafa dugg lan la fay wut tim ba léegi ban verbe la ñuy jël nañu jël know mooy xam infinitif bi nag mooy to know ok know mooy xam lu ñu wax know boo dindee kaa bi nag dootul nekk know naaw lay nekk mooy léegi ok su ma bëgg wax ne yow xam nga ma dama naan you know me ci anglais you know me mooy yow xam nga ma you know me est-ce que fii gis nga fi do wala did wala doon déedéet kon bu fekkente ne ci affirmatif la do wala did wala doon du ñëw ànd ak beneen verbe waaye bu fekkente ne dama bëgg laaj muy interrogatif lan lay wax dama naan do you know me fii nag la ñuy jëlee do boole ko andi ko mu dimbale know pour ñu mën a am laaj mu nekk do you know me mooy ndax xam nga ma yow ok su ma bëgg a dàq tim do lay wutiyaat pour mu mën a dimbale know du ma ne you know me déedéet dama naan you don't know me you don't know me mooy yow xamoo ma ok léegi bu fekkente ne dama bëgg a wax ne yow xamoon nga ma ci past bi dama naan la you knew me mooy xamoon nga ma xoolal bu baax you knew me ok su ma bëgg wax ne yow ndax xamoon nga ma dama naan la est-ce que dama naan la do you know me wala don't you know me déedéet bu boobaa no du ma ko yóbbu ci past de no dama ko yóbbu ci forme présent ci past présent bi la koy yóbbu waaye du bi nga xam ne laa waroon a jëfandikoo comme laaj moom lay yóbbu mu jël temps bi mu nekk did dama naan la did you know me mooy ndax xamoon nga ma did you know me bu laaj lan moo tax no defuñ ko niw de ci temps passé la nekk de déedéet temps bi moo bi ñuy jëfandikoo muy du moo koy jël moo tax nga gis mu nekk did you know me mooy ndax xamoon nga ma did you know me même temps boobu noonu buñ ko yóbbu ci négatif bi tim temps boobu did moo koy jël loolu tax ngay dégg ñu naan you didn't know me mooy yow xamama woon you didn't know me gis nga you didn't know me mooy you did not know me mooy yow xamoo ma woon pour leeral rek nu ñu defoon ak ba ñuy conjuguer verbe bi ci présent bi wala ci passé bi comme ça he wala she wala it loolu tim moo des rek maanaam dañu naan bu dee question la su ma bëgg a wax ne ndax moom xam na ma dama naan does he know me kon gis nga does laa jëlee fële andi ko pour mën a jëfandikoo ndax laaj na ndax xam na ma wala déet su ma bëgg a weddi mbir mi dama naan he doesn't know me mooy moom xamul ma li he mën a jël nag loolu la she mën a jël ak